muy intersyndical bu secteur ki ngànk secteur primaire en tout cas ñoom ñu ngay daal di sàkku ci seen ministre tutelle mu def li nga xamante ni moom mooy am ndaje boo xam ne dina mën a résoudre peut-être seen ay jafe-jafe yi nga xam ne ci la ñu daal di nekk bokk ci indemnité de logement yi waaye prime de risque yi ak yeneen yi nga xam ne moom moo ca daal di aju en tout cas ñoom bëgg nañu mu daal di baral wala mu waxtaan ak ñoom ci loolee nga xam ni mu ngi koy dund muy jafe. ñoom kuy seen ministre sax Mabouba wala. secteur primaire. waaw Mabouba. waaw je pense. Mabouba waaw. Mabouba ak beneen ministre bi wàllu pêche. Fatou Diouf. xam nga bu ñuy wax secteur primaire. ñetti bànqaas la Xalifa mooy agriculture élevage ak pêche. ñooñu la ñuy wax secteur primaire boo ko déggee itam ci appellation bi da ngay foog ni ay nit yu amul qualification wala ay xale ñoo fay liggéey déedéet mooy secteur bi ëpp ay borom yu xam-xam ay ingénieur agronome ay docteur vétérinaire. donc ñoo fay liggéey Xalifa Sénégal dina dugal chaque année lu mat wala lu jege 300 milliards ci xaalis liquidité devise ci jaayum jën Europe donc laax de daanaka mat na 270 milliards ou plus ci xaalis bu dugg Sénégal ci njaayum jën mais est-ce que xam nga ni benn jën bi gën a tuuti jënu 100 grammes du dugg Europe fii ak vétérinaire bi nekk secteur primaire fii tamponnéwul cachet bi validé ko woon waaw balaa jën bi dugg ropalaan benn jën du dugg avion lu dul nii suñu vétérinaire yi nekk secteur primaire ñoo ci dóor cachet pour mu soog a départ sinon du dem te ni ñu leen doon maltraité ci jamonoy Pape Sagna Mbaye ak nguuru Macky Sall dafa son wala bàll loolu demoon na ba yegg ci ñu jox Sénégal carton jaune ci ni ko say jën neexatul baaxatul safatul te boo deful ndànk ñu balaa mel la jox la carton rouge dootoo jaay jën. Sénégal bu boobaa dina ñàkk 270 milliards ou plus ci xaalis liquide bu doon dugg ci suñu ay kees benn. bi ci des mooy bi ñu nee dañuy xeex vol de bétail Xalifa tey secteur primaire bu banqué ay loxoom daañu la fekk ci sa gétt nag rend la jël say nag rey ko fees dugal ci oto exposé yàpp yi di ko jaay parce que bu boobaa dootu am contrôle parce que tey boo gisee élément wu service d'hygiène bi ñëw fekk la ngay jaay yàpp wala ngay jaay dibi mu ñëw ni la ma xool tampon wu vétérinaire bi parce que boo jaayee yàpp wu amul tampon vétérinaire élément wu service d'hygiène bi am na droit ñëw jàpp la nangu yàpp yi wala bi teg la ay amaan kaso sa xaj na ci Xalifa kooku tuttiwul ay docteur vétérinaire ñoo nekk secteur primaire ay ingénieur agronome yi nga xam ne tey li ñu bëgg ci wàllu agriculture bu ñuy wax autosuffisance alimentaire ci ñoom lañ ko yaakaare ñoom ñooy def ay agriculture de précision ni lii benn hectare la gerte gii laa ciy bay gerte gii ma ciy bay su ma ci defee su ma ko diyee ba mu fees maanaam espace bi surface bi su ma ko diyee ba mu fees war na maa jox nangami saakuy gerte te effectivement noonu lay demee loolu mooy agriculture de précision tey Sénégal bari la ne ci ay ingénieur agronome boo demee am na benn tool bu ñuy wax QVS mook Venise ñoo taxaloon seen bassin yi nga xam ne mooy arrosé centaine d'hectares 200 et quelques hectares yi ñuy bay foofu Xalifa machine yi nga xam ne mooy filtrer ndox bi di ko tas di ko séddale di arrosé espace pour 200 et quelques hectares benn xale bu jigéen boo xam ne étudiante la moo koy contrôler mooy contrôler machine ak distribution d'eau bi ci façon bu doy waar nga xam ni am nañu ay borom xam-xam am nañu ay jàmbaar mais ñooñu ñëpp ci secteur primaire la ñu nekk ñooñu ci la ñu nekk kon mënoo yóbbu jën jaay ko te amoo vétérinaire bu ko xool mënoo jaay yàpp vétérinaire xool ko muy élevage bi gouvernement bi fan yee passé déclenché na benn campagne de vaccination cheptel ñu koy def yow dafoo ko mën def moo ko ñi koy def mooy spécialiste yi nga xam ne loolu mooy seen domaine ñuy liggéey di évoluer secteur primaire tey Xalifa man bu ma soxlaa benn vétérinaire
fii laay nekk woote woo Babacar woo Demba woo Samba Ndiaye dimbali leen ma sama xar bi am na doom kaay leen piqûre ma ko tétanos. Khalifa mënoo xam importance su ki nekk secteur primaire fii ak amul soxla ci moom man maa la wax loolu bala nga war a xam importance ku nekk secteur primaire Khalifa yow nga xëy ni dama bëgg évoluer ci wàllu boucherie defal sa place bu jekk bu rafet xëy benn suba reyandoo sa fukki gàtt wékk ko lépp rafet clientèle bi commencé dox client yi commencé di ñëw. léegi am benn élément wu service d'hygiène bu doon traversé donc ñëw xool gisul tampon Khalifa ci ngay xam importance su secteur primaire léegi secteur boobu na nga xam moo boole agriculture élevage ak pêche le président Diomaye ni dañ ko boole ak secteur secondaire. par exemple ñu industrialiser domaine boobu waaye secteur bi ci boppam dafa mus a am ay problèmes loolu maa ngi nuyu bu baax sama xarit Dramé xeex na ci ba tàyyi man xeex naa ci ba tàyyi dugg ci seen xeex boobu ndeysaan maa ngi fàttaliku sax bi ñu amee gain de cause ndeysaan dañu defoon benn délégation woo man dañu maa bëgg a ñëw njukkal si seen TV boobu maa ngi seen TV mën leen noonu jaru ko bu fekkee ku nekk gëm nga ni li ngay xeex pour réew mi dong la wax dëgg yàlla jaru ko baal naa leen ko nag vraiment baal naa leen ko bu ngeen bëggee gane si campement nag ñu rey benn xar lakk ko moom soyez les bienvenus quoi loolu moom ça me fait plaisir mais quant à ñëw njukkal si ñu fi may xam nga yooyu moom baal naa leen ko parce que ñoom li ñu doon xeex ak li may xeex benn la mooy ñu jox leen seen gëdd ñu xam ñoom lan la ñuy représenter Sénégal donc secteur primaire gouvernement bi war na koo xam te xam na ko sax mooy li tax def benn proposition parce que moo xam ne baax secteur primaire li ñuy représenter ñu gën leen a jox seen gëdd ñu xam itam rôle bi ñuy jouer ci wàllu économie et effectivement ñu mettre leen dans des très bonnes conditions parce que bu ñu nee ba ñu nekk secteur primaire di sàkku ñu mettre leen dans des bonnes conditions y a problème parce que ay docteur doomu ñoo fa nekk ak ay ingénieur am réew na bu ñu demee ba docteur ak ingénieur di demander ñu mettre leen dans de bonnes conditions y a problème. war naa am. ah oui foo xam ne ay ingénieur ak ay docteur doomu ñoo fa nekk di demander ñu mettre leen dans de bonnes conditions y a problème Khalifa nañu waxante dëgg y a problème. ça marche pas. voilà justement mu ngi doon mu nekk lu am solo mais aussi comme ni nga ko daal di xamee rek mooy préparation journée bu daara yi.